ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su ne bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi. aimé vidéo bi partage commentaire mbokk yi ni ñëw si vidéo bu am solo jëm si mbirum Abdou Nguer ñenn si ay opposant dem fële sa Nations Unies ngir jàppale kii di Abdou Nguer ne nag free Abdou Nguer justice pour Abdou Nguer loolu nag si ni ñëw taxaw jàngat bu am solo kii di premier ministre Ousmane Sonko dafa war a bàyyi kii di Abdou Nguer ak ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga ñoom seeni kàddu loolu la ñu wax dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo ak ñenn si ñoom taxawaay bi ñu am ngir jàppale Abdou Nguer ana lan moo tax defuñu ko ngir Farba Ngom lan moo tax rek ñu basé wu képp si ki nga xam ne nag moo di Abdou Nguer loolu si leen di ñëw ak ay analyse yu pertinent waaye révélation yu am solo ànd si ak patriote yi ñu daal di koy def. lay opposition bi yéen a waaye di dem ba Nations Unies amoon loolu wax lu dul ay firi Abdou Nguer yéen a ñàkk fu la non c'est pas possible man yéen vraiment dem ba Nations Unies amoon loo fay wax lu dul ay firi Abdou Nguer non mooy nekk ci combat te xamoo li ngay def li ngeen a noppalu yi gàcce la daal te seen demuk Nations Unies boo fa demee fii ngeen di yem ci girib yi rek ngeen di yem ñun dem nañ fa fii girib yi rek ngeen di dem te dañ leen di jaawale sax ay touristes yu photo wu ñëpp nu ñëwee foofu la ñuy taxaw photo wu manifestation yëpp ban njëriñ la am du ngeen dugg du ngeen jox kay doléance kenn léegi dem foofu ban njëriñ la leen am ban njëriñ et puis amul li ngeen di wax lu dul ay firi Abdou Nguer su leen laajee kii Abdou Nguer lan ngeen leen di wax suñu leen waxee kii Abdou Nguer lan ngeen leen di wax c'est un politicien c'est un opposant il est qui ce mec mooy man am na ñoo xam ne daal xaw ma lan la quoi. dama déglu kii Moussa rakku Ndeye Bane bi xamuñu ne rakku Ndeye Bane la Moussa Bane mu ne maanaam gars yi nga xam ne dañoo bañ Ousmane Sonko boo gisee ñoom ñëpp fàtte nañ Farba Ngom fàtte nañ lu bari si ñoom yoo xam ne nii gars yi tënk nañ leen mais ñooñu intéressé wuñ leen parce que ñoom benn outil lañ am benn action lañ am mooy Ousmane Sonko xamuñ lenn luñ koy def lu dul ko koy saaga ko daal moo leen di bégloo. boo gisee Abdou Nguer am li mu am audace bi mu amoon ak fit bu mu amoon ñemee toog ci télé bi di wax Sonko lu ko neex maanaam ñoom loolu mënoon nañ ci fay ay millions. ñoom loolu Abdou Nguer ñoom loolu dong ñu wax ñu ne Abdou Nguer maanaam li mu daan wax Ousmane Sonko comme amuñ ci moom lenn luñ mun a def ak luñ mën a teg ci taabal yi am nañ benn koo xam ne osé na bawsu boo xamante ni bëgg na teraanga te nanguute liggéey naxantekat la ah xam na ne wax ji mi wax si Sonko mun na ci encaissé xaalis bu dul jeex te après loolu la ñu am ci Ousmane Sonko mais tax Abdou Nguer am li mu am nii de mais ñoom Farba Ngom ak ñoom Tahirou Sarr ak gars yëpp yor ay milliards ñoom waxuñ seeni wax Abdou Nguer rek xam ne waa affaire yi fa jëm ndox amu fa de. wallaay lu leer nga wax ju wér nga wax loolu rek moo leen ci dugal maanaam kiy saaga te ay tapet lan il faut ñu jël kenn koo xam ne moom bëggul ci àddunaam dara comme Abdou Nguer amul ñaanu wayjur voilà amul kilifa koo xam ne moom voilà da doon jaay ne moom dund ak deew ko xam nga bëgg a saraxe boppam ñu nekk ci ginnaawam man ni kaña nag xam nga di ko puus di ko jay di ko puus loolu rek fi mu toll nii dañ koo amatul ci plateau télé yi kuy saaga Sonko lañ amatul moo tax xoolal nelawatuñu wax nga dëgg ñoom politique ñoru leen ñoom Sonko lañ bañ daal ñoom moo tax daañu rëq seen ndigg ñoom ñëpp barki yonent bi waaw gars yi ñu ngi ci réseaux sociaux yi ñu ngi fexeel gars yi benn par benn waaw bàyyi leen rek bu dee lii mooy politique saaga Ousmane Sonko ñun dinañ ko régler bu soobee yàlla dinañ ko lijjanti léegi dinañ ko lijjanti bu soobee yàlla. ñoom li ñuy wax nii ñoom ñoo nekk fi naan Abdou Nguer mais li ma gëm billaahi Abdou Nguer fee mu nekk nii boo ko fa génnoon tey suba nga ne ko éviter nañ la suba ci si télé yi nga doon wax wallahi lazim day bañ du wax tey bu génnoon
tey bu Abdou Nguer génnoon nga ne ko suba demal émission mu ne la bana ñoom ñoo nekk di wax nii rek waaye wallahi li ñu wax ni Abdou Nguer waxu ko te li ma leen di wax chaque jour rek gis nga Abdou Nguer ñoom lay ñii naa fekk yi di làkkati ci ginnaawam di wax dañuy wax ak Abdou Nguer ak yaay ma ko jur ak yaay xol bi muy am ci doom ñoom li ñuy wax ni yaay Abdou Nguer waxu ko mais comme ñoom ay colossar la yoo xamante ne nii xëy na li Abdou Nguer ñeme woon ñoom ñemewuñ ko te lenn lañ am ci Ousmane Sonko mooy ku koy saaga ñuy bëgg loolu doo nga tax ñu naan Abdou Nguer mais xam nañ ne Abdou Nguer du xam-xam du lenn loo xam ne mu ngi koy wax lu yenn maanaam mais saaga yi muy saaga patriote yeeg Ousmane Sonko moo leen bëggal mais fa mu nekk nii tey ci guddi boo demoon génne ko suba télé boo ko invité Sénégal ne ko demal du dem te ñoom li ñuy wax nii ña bokk Abdou Nguer ndey ak baay ak yaayam ñoom la ñuy wax nii ñooñu waxuñu ko yaay Abdou Nguer du wax ñoom li ñuy wax taxaw fee naa firi Abdou Nguer loolu daa tax ñu firi Abdou Nguer waa APR lu tax ay doomu jàmbur rek la ñuy sacrifier waa APR yi ñooy doomu xorom. waaw Abdou Aziz non dëgg la li nga wax lu wér la ay tàppar lañ ay kaña lañ ñu bëggoon saraxe booy te booy bi sax daa na sant yàlla Abdou Nguer na sant yàlla sax bi mu nekkee ci kasu bi nii mu jëloon bu ko continuer woon dina génn booy patriote dinañ ko dóor ba mu dee voilà lu leer laa lay wax waaw xool yaay ji gis nga yaay ji ba muy wax yaay Abdou Nguer tere na ko ba tàyyi moo tax ko amul kilifa rek jinne doon sa kilifa dafa dëgër bopp waaye bàyyi ko rek ñi nga xam ne ay seytaane lañ ay tàppet lañ nekk di la ruux di la jay rek yow même bu suñu si Sonko jóge woon sax Abdou Nguer lan la mën a liggéey lan ah yow nit da ngay xam sa bopp waaw ñun bañ koy def sax y avait une bonne cause parce que rey nañ ay ndaw ci réew mi manifestation yi ay xale yu bëri dee image yi am ñu am ay preuve image yeeg yëpp yaa ngi dégg donc jàpp ay opposants du ngeen politique du ngeen rassembler yooyu yëpp mais c'est des bonnes causes mais Abdou Nguer lu mu représenté xam nga loolu si comédie leen ay comédiens la leen di jàppee quoi yi fi dof c'est-à-dire que réew mi dañ fay defagul sax lu jar nit di marche dañ fay deful lu jar nit sax di manifester bay marche bay ngeen naan da ngeen di ñoqali bi ay nation mooy leen ni xamu leen da ngeen di opposé te mënu leen opposé mënu leen xeex xamu leen nu ñuy jàngu leen quoi li yëfi dof la quand même nga ñun dañ koy def sax c'était une bonne cause que te neen Ousmane Sonko xam nga ne bokkul ak booy yi nga xamante ni tekkiwuñ dara ay Abdou Nguer saa yi kii da ngeen di caaxaan rek. waaw léegi yéen ba ngeen fa doon dem yéen ban njëriñ la doon amoon yéen kon ba ngeen fa doon dem amuloon njëriñ waaw mais nag bu leen jàpp ne yow li ngay def amul njëriñ keneen bu ko defee amul njëriñ parce que nit ñi duñu benn de ñi opposition bi lu ñu wax ni déglu la parce que seen lépp dañ nga teg ci loi yéen nag lépp ci loolu la ngeen ko tegoon moo tax Nations Unies ku amul xel kese mooy wax naan ku àgg ci seen espace boobu doo yegg ci kii bi duñ la gis wala duñ xam ne xew mooy yow xamoon dara mbaamul ëpp xel. Nations Unies yow pale rek boo ko jegee foo toll ñu lay gis pale Sénégal bi nga xam ne dara boo ko jegee rek foo toll ñu lay gis nga dem ba Nations Unies ci espace am boobu nga taxaw fa yore sa pancarte ñu xamuñu ne am na ñu fi ñëw di manifester di laaj dara yow mi xalaat loolu amoo xel mbaamul ëpp xel yow nga def dara ñu naan li nga def amul njëriñ nga ne am na njëriñ tey nag keneen di ko def nga ne loolu muy def amul njëriñ loolu mooy mbaama leen ëpp xel rek